nañ nuyoo te bañ a joxe loxo. La nga def Seen? Waaw Seen, lan la? Xanaa yëgoo li xew ci dëkk bi. Mais Seen yow yàgg nañ ko def di nuyante loolu du dara. Feebar bi am kat di mbas dafay gaaw a wàllaate dem joxe loxo sax xaj na ci lu koy gën a yaatal ci àdduna bi. Ñun nag war nañu mën a bàyyi di joxante loxo ndax nuyoo salaamaaleykum doy na ci. Te tamit képp ku nekk ci ñun war na mën a bañ a joxe loxom ndax feebar mbas mi mu bañ a law ci àdduna bi. Loolu kese laa mën a def nga mën a def ñu nekk ci jàmm nga baal ma ak nag parce que feebar bi xamul kenn xamewul kenn nga jégal ma bu baax. Bisi ni ko tey du ma joxaate sama loxo kenn. Ka moo kontoon xaniimaa ibulut yàlla wala si mool tànka coronavirus la. Ni mu feew fenn yàlla jaaxali al siñu numéro kili 19 19. Calmon di ren tawa wonaago kirgol juuɗe ɗi tawa e ko hadara en nabde ñaw o. Kala ko paala ɗun faamde on mbaawa noddude e 19 19. MBC ka ñoxom fo ka soro amantege di ñoxom ma o de be moxoo ti si coronavirus banaama. AOBC ka ñin numéro wele 19 19.